dalé nak jamm ci tass info abonnel ngir dara baña di la tay alkhamis fukki fan ci mois de août 2023 jamono bi 16h dat na jot ba tek ñaari simili ci Dakar way 11h ci suba gi jot na ba tek juroomi simili ci Quito di capitale bu Équateur Folonchero Pérou ak Colombie xibar bu tiss am fa niki demb ci alraba ji ginaaw ab meeting bu ndon amal ci pré élection présidentielle yu wara am le 20 août bi ñu deugmal demb nak ka nga xamne moy deuxième bu sukkandiko ci sondage yi di Fernando Villachancho mom nak ci meeting bu mu doon collecté fofu la ci nord bu rew ma lata muy dugg auto rek ci lan soxi ay bal ci kawam ba non la mujjé ñak bakaram niki demb mom mu bok ci juroom ñetti candidat yi wara dem ci élection présidentielle yi ni ma leen ko waxé ci le 20 août bi ñu deugmal ci fat limi nga am juroom fukki at ak juroom mom journaliste la won nekkon politicien bu taxé manam taxawon tém rek ci jëlé fa ki nga xamné moy Guillermo Lacho ta am ci bop rew ma danaka la tolok ñaari at ak wër non la mujjé ñak bakanam mu melni rek danaka doon politicien bo xamné bu sonal régime nga danaka crime la fané ñi ngi leen di wax opposition principal bu Vladimir Poutine fukki at ak juroom ñenti kasso lañ ko tejj ki bi mi tejj mitinam lañu fat bakanam ni STGW